waaw onze billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba waaw Seydina Alioune maa ngi sant bu baax di la gërëm ci tudd gi nga may tudd wala boog jegeñaale gi nga may jegeñaale sama jëmm ju ñàkk solo ji ak ku tedd kooku di Cheikh Abdou Lahad ñun ñaan suñu borom mu dolli ko ay leer waaw li nga xamante ni bii nag laaj nga ko dañuy tàmbalee rek ci suñu jëmm ju ñàkk solo ji di wax ni bu ñu toogee fii tey ba ñuy dégg loolu barke suñu Abdou Lahad la li ko waral mooy dañoo gane àdduna nekk tu tànk bu xiiboon lool ba xiiboon ji jaaxal suñuy waajur ba am bés xiiboon gi jaaxal suñuy waajur ñu baagante hôpital ay yoon waaye nag bi nga xamante ni bii am na bés am ci koñ bii di Grand Thiès ñoo xamante ni bii dañoo waroon dem ziyaare ji Serigne Abdou Lahad di daayira benn maire bu ñuy wax maire Aram Ngiraan kenn ku ne xam na ko yàlla na ko yàlla dolli ay leer mais Aram Ngiraan moomu daayira bi mu yoroon di ay soxna kenn ci suñu waajur yi waroon a dem wala ñaar mu ni sama waajur wu jigéen man kat dinaa yóbbu Abibu ci Serigne Abdou Lahad mu ñaanal ko ba ñu ma yóbboo ba ñuy dem sax dañoo ne woon xale du dem waaye moom damaa nëbb ci biir yéreem ndax booba damaa xiibanoon ba jaaxal samay mbokk lool ba maanaam tuuti woon lool ba neex naa nëbb ci ay yére ba ñu génn Thiès ci la daal di doo génne sama jëmm ji daal leen dama koy yóbbu Serigne Abdou Lahad waaye lu ko jiitu sama waajuru góor da koo joxaale juróom-ñaari mètre percal ni ko kat yaa ngi koy yóbbu Serigne Abdou Lahad waaye bu faatoo Touba mën ngeen ko faa denc jarul muy delsi kon moom jëmm joojoo ngi nii ba ñu àggee Serigne Abdou Lahad ba àgg ba war koo siyaar ba nit ñi bari lool ci la soxna si daal di génne sama jëmm ji daal di koy jokkalante mu ko jokkalantee joxe ko ba mu àgg Serigne Abdou Lahad mu ni ko ay Mbàkke ñaanal la sama doom ji bala muy faatu Serigne Abdou Lahad daal di may teg ci peggam bii ñaan ba mu yàgg tufli daal ni ko du faatu dina liggéey Serigne Touba murid sadiq lay doon waaw lii la Serigne Abdou Lahad wax loolu nag li koy firndeel mooy soxna si ma yóbboon muy soxna ku ñuy wax soxna ñang di soxna si yoon soxna su ndaw sama maam jur sama waajuru góor moom ci boppam laa demoon bés sama yaay yónni ma ci moom Ndakaar ma fekk ko fa di ko siyaare ba ma àggee toog maa ngi sol bàyyi laa takk kaala murite takk maxtu mi fi ma toog di ko xaar mu ñëw ba mu ma séenee dafa raam wut si ma ba mu raamee wut si ma daal ni Mbàkke ma ne ko du Mbàkke mbaay la mu ni ma mu sikki xool ma daal ni ay waay ñaanu Serigne Abdou Lahad gën nangu na ay ñaanu Serigne Abdou Lahad gën nangu na ay ñaanu Serigne Abdou Lahad gën nangu na ma ne ko ñaanu Serigne Abdou Lahad gën lu mu yàgg naa koo dégg waaye booba dama koo bëgg a dégg ci làmmiñam ngir mu neex ci sama xol ndax yàgg naa koo dégg sama waajur di ma ko nettali waaye nag moom mi ma yóbboon Serigne Abdou Lahad dama bëgg dégg ko ci moom ngir mu neex sama xol ba moo ko mu nett mu jaar fii ma jaar daal ni maa la yóbboon Serigne Abdou Lahad ba ma demee def nii ak nii ak nii ba mu ñaanal la kon loolu muy lu wér loo xamante ni bii may wax rek ni Serigne Abdou Lahad ñett yooyu mu ñaan ci man muy du faatu dina liggéey Serigne Touba murid sadiq lay doon faatu de faatooguma maa ngi nii maa ngi sant bu bër lu ma ci dolli nag jël dina liggéey Serigne Touba jàpp naan de maa ngi liggéey Serigne Touba te ñaan di ko sellal saa su ne waaye murid sadiq lay doon maa ngi ñaan dañu ñaanal ma nekk murid sadiq ñett yi la Serigne Abdou Lahad ñaanal ñett yëpp nag du faatu de faatooguma gis naa ko murid sadiq gi maa ngi ci yoon wi de bëgg naa koo doon kon daal na ma ñëpp ñaanal lii Serigne Abdou Lahad ñaanoon sama borom def ko Serigne Abdou Lahad nag digganteem ak suñu waajur digganteem ak suñu maam Saliou Mbaye dafa am lu wér loo xamante ni bi moo ci am maam Saliou bëgguloon dara koñ bii ñu nekk ñu koy wax Grand Thiès nee nañ Daaru Salaam la tuddoon ndax mag ñi ñoo dem ca cadastre ñu laaj leen nan ngeen bëgg a tudde koñ bi ma ngi tukkulóor yeeg ñu newoon ci koñ bi ñu ne ñoom Daaru Salaam lañ koy tudde ñu tudde ko Daaru Salaam moo ne ca këyit ya Daaru Salaam googu mu tuddoon nag sa maam Saliou daan def lu ko waay jox mu yóbbul Serigne Abdou Lahad ba mag ñi daan ni buñ ko joxati dara ndax loo ko jox mu yóbbu Touba ba garab yi nga xamante ni bii ñoo waroon jumaay Touba lu ci ëpp ci garab yooyu maam Saliou moo daan dem eaux et forêt di ko ñaan di ko def ci ay oto di ko yóbbu Touba ñu ko fay jëmbat kon boo ko Serigne Abdou Lahad dee dagg ba mu koy dagg Touba ñu naan Serigne Abdou Lahad dagg na garab yu wër ci jumaa ji yëpp nañ jàpp ne garab yooyu garab yi ak taalibeem bokk na ci ay garab yoo xamante ni bii moom moo ko fa defoon kon maam Saliou loolu doon liggéeyam loolu doon bëgg lenn rek lañ ci naqarlu te it muy ndogalu sama borom mooy li maam Saliou fekkewul jalub Serigne Abdou Lahad waaw muy lu wér loo xamante ni bii tey
mënees na koo wax diggante suñu askan suñu famille ak Serigne Abdou Lahad muy ijaaba googu ngay wax ak ñaan googu nga xamante ni bii tey Serigne Abdou Lahad ñaan na ko mu topp ñu leneen loo xamante ni mooy fii ngeen ñëw muy suñu bàjjan aji Aïda Tarba Mbaye di doom maam Saliou Mbaye di ab taawam am na diggante yu am solo yoo xamante ni ak ñaan gu wér goo xamante ni Serigne Abdou Lahad ñaanal na ko ba fi ñu toll nii boo xoolee ci ak njabootam njaboot gu barkeel la fi bàyyi njaboot gu barkeel la fi bàyyi goo xamante ni bii tey jii ba Serigne Abdou Lahad ñaanalee sama maam Saliou ci sama bàjjan Aïda Mbaye ci la lépp am ci la teraanga ji am ci la xéewal yëpp am muy lu wér loo xamante ni bii tey mënees na koo firndewoo waaw fi mu jaar ci àdduna li mu liggéey ci kër yi mu nekkoon ak lépp leen lu ci nekk ñaanu Serigne Abdou Lahad googu bokk na ci li nga xamante ni bii moo ko sos waaw ndax muy lu wér loo xamante ni bii yàgg nañu ko nekk ñun ñii muy ay teraanga di ay xéewal ci njabootam ci askan wi loo xamante ni bii tey ijaaba googu ngay wax ak ñaan googu ak barke googu Serigne Abdou Lahad ñaanoon tey moo ñu topp ba léegi nii kon daal Serigne Alioune lii daal mooy li nga xamante ni bii ñun suñuy at néew na lool waaye loolu dund nañ ko suñu diggante Serigne Abdou Lahad waaw muy loo xamante ni ñu ngi koy gis te it loolu moom du loo xamante ni bii tey lu ñu kii loolu ñaan ko Serigne Abdou Lahad ñaan tey moo tax tey jii tey ab sëtam dem bay yëngu ci wàllu télé yi muy lu mel ni Walfadjri wala boog def film di ko defal Serigne Abdou Lahad tey ngeen jàpp ni kon tey film bii ñuy def Serigne Abdou Lahad loolu tamit daa bokk ci ñaanu Serigne Abdou Lahad gi ndax bu ko defutoon tey jii man mii du ma nekk RTS di fa liggéey ba di fa liggéey Serigne Touba ndax RTS ku fa gis koo seetaan taaliba fay liggéey Serigne Touba di fa def ay reportage ay portrait Serigne Abdou Lahad ay portrait waagal Serigne Touba di def ay reportage ci Touba du lenn lu dul ñaanu Serigne Abdou Lahad kon yow mii li ngay defit ñaanu Serigne Abdou Lahad googu fa la dugg ñu ñaan yàlla mu yokk ñaan yàlla mu sax ñaan yàlla mu xéewale ba nga xamante ni bi képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal Serigne Touba liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba benn liggéey boo xamante ni bi dina ko kawe dootu ci am wasalaamaaleykum wa rahmatullah barkeb Serigne Abdou Lahad jërëjëf